président ci àdduna bi moo bëggut a toog ak Diomaye fi mu nekk nii. ah moom am na ñu ko fi doon wax de. xanaa ku bees kii waaj a falu États-Unis sax naka laati kama nan. naan xam nga kanamu Diomaye dañ xaw ma naan imaginer ma. déedéet kii bëgg non Camara la tudd wala Abou Sall dimbali leen ma candidat bi jàkkaarloog kii. Trump waaw Kamala defe naa Kamala la tudd de xanaa Kamala mi falagul sax bëgg naa dajeeg Diomaye fi mu nekk nii. Diomaye képp ku jiite am réew. am nga yéene daje ak moom parce que réew yu bëri seen intérêt dafa nekk Afrique de l'Ouest. Sénégal bokk ci réew yi nga xam ni dañu bari jàmm lool pour investisseurs réew yooyu mën fi investir non seulement pour Sénégal mais mën fi investir pour même bu fekkee sax lu ñuy exporter la misaalu Chine voilà Kamala la tudd jërëjëf Babou waaw Kamala Harris voilà. waaw kay xam nga chinois yi def nañ fi ay usines yoo xamante ni manqué fiy joytu tey forêt yi ëpp lañ koy exporté. loolu sax avantage ci wàllu coopération boole ci suñu président bi mooy premier président Sénégal bu jóge opposition falu premier tour. mooy premier président bu génne kaso ci benn weer nga nekk prisonnier nekk président de la République ci benn weer. nga dëkk fi prison dëkk fi palais. ci benn weer nga nekk numéro 2 bu benn parti ba noppi nekk président de la République président Diomaye bépp président wala même président bu Corée du Nord sax bu ko Diomaye tàllaloon loxo mu tàllal ko loxo. dañu am chance am président boo xam ne dañ ko respecté fépp. déglu nga discours am bi Nations Unies boo ko dégloo nga xam ni. jàmbaar dëgg la. waaw ku mel noonu da nga ko war a dimbali te muy xale ci wàllu at ndax président moo mënta nekk xale mais muy xale ci wàllu at nga wax ko soutenir nga wax ko jàppale nga ni mukk li muy jiite du fi jiite du fi am jàmm. nga ni xuusmaa ñàpp laa koy woowee. loolu mooy lan li Diomaye ni ñu koy honoré moo tax rencontre yi mu def ak kilifa yi nga xam ne xam nañu leen kàddoom mën a am poids lool ci bépp situation nag ci àdduna bi. nga xam ni tey dañu soxla ay président yu mel noonu yu ñu jox cër nit ñaa ngi gis conflit yi di gën a am doole waa OTAN wóolu wanteetuñu seen diggante. OTAN ci boppam ñi ko contre woon ko ginnaaw bari na sans compter pexe Israël gis nga li mujjee am Liban seen cible doon Hezbollah ñebbee ñi ëpp duñu ay Hezbollah kenn xamatul xeex bi kenn mënatu ko contrôler. Iran mi gën a radical ba Amérique ñi mu koo attaqué. Israël topp nit ba biir réewam rey ko fa. c'est-à-dire que yëf yi jaxasoo benn jaxasoo boo xam ni da nga naan kenn mënta mucc. nga am benn président bu ñu respecté boo xam ni bunt bu mu fëgg ñu ubbi ko koo xam ni ku mu waxal nga déglu ko koo xam ni kilifa yi mag ñi. xam politique am expérience dañu bëgg a jariñu ci moom pour xam moom lan la wax waa peuple am ba waa peuple am ci benn weer ñu mën koo génne kaso fal ko président de la République ci premier tour en tant que opposant yooyu di ay avantage lan moo nekk ci kanamam. nan la bëgg a doxalee nan la bëgg a développer le Sénégal maintenant Diomaye mooy imposer Macky Sall da doon dem di négocier tàllal loxo lu ñu ko jox mu jël tey moom dañu bëgg a dajeek moom pour mu teg moom nan la bëgg a coopérer ak ñoom loolu mooy politique gu Mohammed Ben Salman. bi mu ñëwee fekk fa guerre muy dem ci rencontre yi di ànd ak papam nekk vice prince mais bi Naïf génne àdduna mu nekk prince mais dafa ñëw imposer ay loi am ni suñu coopération dafa am ci lu muy tegu ennemi bi xeex ak ñu nañ ko éliminer d'abord maa ngi xool beneen pexe bu ngeen ko mën a calmer woo ba ma nekk ci jàmm loolu njëkk lijjanti Houthi yi doon xeex deewuñu néewuñu doole mais tey Yéménite ñu ngi Arabie Saoudite ñu ngi continuer garder seen coopération xeexoo bi jeex na waa OTAN dugg nañ ci fexe nañ ba calmer le jeu. yooyu ay avantage la yoo xam ne tey Diomaye bu gisee loolu mën a waxtaan ak Arabie Saoudite mën a waxtaan ak États-Unis mën a waxtaan ak Russie mën a waxtaan ak ñu bokkul benn gis-gis ci ni ñuy interpréter ci ni àdduna yi doxee loolu chance pour Sénégal la boole ci ñëpp di ko déglu. yéen xam ngeen président bu Turquie. Recep Erdogan ñëwagu fi de xam naa ne Diomaye demagu fa itam. mais fokk ñi daje ñoom ñaar
parce que yéen ñëpp xam ngeen intérêt Turquie fii Sénégal tey. surtout stade bi ñu fi tabax aéroport bi ñu fi eggale seeni ay conditions yi ñu fi teg yépp yéen xam ngeen Turquie bu baax même ci côté commerce. et sénégalais yi ñu ngi souffrir Turquie loolu beneen côté la ci côté diplomatie mais beneen côté bi ci des muy wàllu coopération gis nga président Turquie dafa amoon doole ba nga xam ni yenn saa yi bu daan ñëw Sénégal daawul ñëw directement Sénégal dafa doon jaar jàll. ah ki mu fi doon fekk moo tolloon noonu. mais tey bu fiy ñëw Rajab Erdogan bu fiy ñëw wala ñu fay dem dimension yi dina wuute. dina xam ni président buy wax ak moom bu ñuy xoolaat. bu ñuy xoolaat suñu ay contrat parce que Turquie dañu eggale AIBD ni diggante AIBD ak beneen aéroport day ëpp 50 kilomètres. AIBD ak aéroport Léopold Sédar Senghor ëppul loolu. tax Macky Sall éliminer aéroport AIBD jël piste dagg ko ay parcelles ñu politiquer ko. quelle honte la moo woon bàyyi fi ñaar yëpp yi dox. loolu yoon. pourquoi Turquie imposé ñu loolu ba noppi di exploiter li ëpp ci aéroport ba ak ni mu leen neexee Sénégalais yi di joytu saa su ne liggéeykat yi def ay syndicats di manifester saa su ne def ay point de presse saa su nekk te yooyu yëpp war a dakk ñu ngi am yaakaar ci ni directeur bi Cheikh Bamba Dièye dana ci def taxawaay bu am solo. parce que loolu mooy politique am loolu lañ ko fa tegee te moom itam nit ku dëggu la nit ku bëgg Sénégal nit ku yem ak Ousmane Sonko jikko ci gestion bu leer ci bañ a fowee alalu askan wi. donc jàpp naa ni Sénégal dana changer ci côté boobu léegi bu ñu amee président bu mel noonu ñu respecté ko noonu ba bu demee ci rencontre yu mel noonu bu mu demee Chine mook Chine ñoo nekkoon co-organisateur. ñu àndandoo président noonu ndaje ma gis nga bi mu demee Nations Unies cër bi ñu ko fa jox. mel ni njiitu Allemagne di sàkkoo daje ak ñoom ñu waxtaan mu teg ay conditions ci anam gi ñu war a traité. position dégluwaat bu baax discours Diomaye bi nekk fa di demander mais dafa leen xamal ni comme premier ministre bu Mali. dafa am benn système bu am Nations Unies bu màgget bu archaïque boo xam ni tey ñi ci bokk seeni demande dafa weesu foofu nekkatuñu ñuy consommer xeetu colonisation bu bees bi. mais dañu fi nekk pour àndandoo boo xam ne ku ne day yëg boppam ak xalaatam ñoo koy jëfandikoo ci biir nit ñi nase ànd bi ak doxalin bi loolu la fa Diomaye wax loolu la leen imposé nga gis ni kon Afrique mu ngi amaat beneen xar kanam. boo xam ni tey ñi ko doon gouverner des na ay benn nag cag-cag yu Macron. ay cag-cag. waaw des na fi ay benn cag-cag yu Macron. fii Sénégal déedéet Afrique. Afrique ok. waaw Afrique des na ay benn cag-cagu Afrique yu Macron. mais xam nga li lay wan ni Alassane Ouattara du seen morom. c'est vrai que dafa jalgati constitution ba pour nekk am 3e mandat mais fexe na ba dëkkam ñépp bëgg ko. tey am na ay opposants mais fexe na ba maîtriser la situation ci façon boo xam ni dëkk ba dañu gis ni mu ngi développé mu defal leen benn kaan boo xamante ni bi amul fenn. nekkaat ak ñoom ci benn politique boo xam ne tey askano yu bëri jox nañ ko bopp. xam nga kon ñi fi nekkoon yeneen cag-cagu Macron yi fi nekkoon jàpp seen askan di leen dóor di leen matte di leen dëggaate. waa ji nax na leen. président Nigéria bii nga xamante ni bii moom daa allergie dëgg moom. moom daf ko allergie moom dëgg moom daf ko allergie moom. xet gi lay na mu coupé courant au Niger xet gi lay na oto dootu fa dugg xet gi lay na mu positionné armée am ni attaqué leen. moom dafa am problème moom waaw ñëpp di tàcc Diomaye moo ni di tàcc moo tax Diomaye ginnaaw la ko nuyoo yooyu yëpp boo amee président bu am vision ngay calculer yooyu stratégie yooyu ak évolution yi am ci géopolitique yooyu da ngay gis xam yow sa président ban nit la ban poids la am nan la toll. ban doyo la am ci àdduna bi waaye nga def ko daraja mais nit ki mënut a iñaan ba iñaane boppam am jikkoy sondeel di leeral yi ci biti ba noppi di lakk sa bopp. bëgg a rey de. yéen ci yàlla musal Xalifa caaxaan